julli ko julli bokkul waaw julli ak julli kat bokkul julli ak julli kat bokkul julli kat mooy koo xam ne bu ñëpp bëggee seen dalli jëm ca jàkka ja ñëpp bëgg sa dalli jëm ca jàkka julli nag bu jógee ca jàkka ja di jeex diggante boobam ba ba julli di jotaat lam sa war a def boo mooy julli waaw après bu la amee solo yaa ngi julli ci jàkka ji ba nekk génn lal sa gaayere ca buntu jàkka ji ku faroon ma nga jëw waaw ko ko sottiwul waaw waaw wala bokk ñu nit sàkk ba nekki bu doon génnee yaa ngaat lu tax mu sotti waaw parce que julli kat julli ko gën waaw waaw ah waaw waaw ndax itam yàlla waxul ni kenn du ma tëju ci diine sàngam la ma te déedéet yàlla waxul loolu yàlla daal la mu tuddee lu baax ku ko def rek def nga lu baax waaw bu fekkee moom moo tax nga def ko rek def nga lu baax li mu tuddee lu baax itam boo ko defee ci kaldari diine te fekk na moom taxul itam du ko jàppe lu baax waaw lu ma defaree xel nag